nit ki gën a guddale bakkan ci àdduna bi waaw moom la Mehmet Özürek la tudd judd le 17 octobre 1949 ca Turquie moom mooy nit ki gën a guddale bakkan ci àdduna bi le 31 janvier 2001 la équipe bii di joxe record yi nekk mesuré bakkan bi ci kanamu télé yi ñoo ngi ko defee woon ci dëkkam Turquie ci noonu bakkan bi di mesuré 8,8 centimètres ci guddaay moom nee na bakkanam bu gudd bi daf ko doon ci famiyam ndax ñoom ñëpp seen bakkan dafa gudd muy papam di nijaayam musuloo ñëw ma si moom yàgg nañ ko tooñ di ko retaan ndax bakkanam bi nee na bi mu nekkee xale ay xaritam bakkan bu gudd lañ ko doon wooyee di ko kaañoo ba bu daan taxaw ci seetu dafay ruus ndax nu mu meloon mais nee na yor bakkan bu gudd am na ay avantage ndax moom nee na day mën a xencu xeet yoo xam ne nit normal du ko mën sentir en 2010 ci benn émission télé italienne bi mu ko invité woon dafa jël benn bal daf ko ak benn paxu bakkanam bi fépp fu mu génn ci mbedd bi nit yi danga koy xool di ko photo ndax bakkanam bi day attiré gaay yi moom dem na ba mujjee feet ci boppam ndax nee na ni la ko yàlla bindee te mun ci dara kontaan na loolu ci nu mu mel ndax nee na ni la ko mën a permettre bu mën a représenter dëkkam bii di Turquie ñu xam ko fépp ci àdduna bi ndax bakkanam bu gudd bi moom moo ngi gaañu le 18 mai 2023 fekk dafa amoon crise cardiaque